mbokki Sénégal, maa ngi Amath Bekté, man seen conf citoyen Elhadj Fall Fuma, nekk taskatu xibaar di Amath Bekté bu baax di jano yeen seen rubrique wax suñuy xalaat. Comme ni ma leen ko waxoon nag, wax suñuy xalaat nekk na rubrique boo xam ne dañu fi fasane saa su ne di xool li nga xam ne mi ngi xew si réew mi ngir ñu waxtaan seen yéen wax si li nga xam ne jàpp nañ ne suñu xalaat la ak itam si li nga xam ne dañ koy jële si askan wi si laaj ñu leen di laaj ñu ñuy wax. Alors gis ngeen nag fan yi yëpp si terre bi daanaka la ñu bëri doon wax discours président bi. Alors depuis démb nag tey foofu laa bëgg accentuer sama xalaat. Benn vidéo boo xam ne gis nañ ko sur les réseaux sociaux, koo xam ne dafa yoroon ab soo def si ceeb dugg si terre bi mu tuuru, alors ñu arrêté ko ba gis ngeen tey sa presse bi ñu bëri relayé nañ ko. Man nag ma am si benn xalaat bu xaw a wuute ñu bëri niñ ko amee, parce que itam gis naa sax ñi doon vidéo si suuf wax ji nga xam ne doon nañ ko wax jërëjëf del si. Gis naa ñoo xam ne poste nañ ko wax sénégalais yi dañoo baadoola ak yenn commentaires yi, donte am na ñoo xam ne itam bokk naa si ñoom gis si cadre ñu wax ne kat lii dafa am jàngat buñ si war a jàngat. Te mooy lan? Xam nga bu ñu defaree terre bu toll noonu nga xam ne am na njariñ ak coup bu ñu coûté Sénégal loolu c' est un autre débat taxu ñoo jug, waaye muy loo xam ne jàpp nañ ne ak fi jamono bi toll ak fi Sénégal jëm lu baax la. Parce que itam Sénégal dëkk la boo xam ne jàpp naa ne mboolem luy infrastructure boo xam ne dina tax lépp am modernisation jàpp naa ne lu baax la. Donte wax naa ko coût beeg distance beeg yooyu moom beneen débat économique la. Mais man li ma bëgg a ñëw mooy kooku nga xam ne xëy na dem wuti soit lu mu dund la ay xaram wala lu mu dund la ak njabootam mu tuuru si terre bi. Man je dis que sax loola dana tax jiitu réew mi nga xam ne moo defal terre bi am beneen jàngat bu mu war a jàngat si loolu xew. Te mooy tey Sénégal ñu bëri gëmuñu ni am na ñoo xam ne bu ñu xëyee bala ñuy lekk faw ñu xëy dugg si biir dëkk bi amul fu ñu jëm lu dul di xool ab bâche bu am ba ñu mën faa toog ba nit ñi lekk ba pare ñu dajale des yi yóbbul ko seenu jaboot. Ma wax na loolu tuuru foofu ñu ngi koy wax ñamu mbaam xaw ma ndax ak jur la ko doon yóbbul xaw ma ak njabootam wax naa ko léegi. Waaye loolu dama bëgg tey kilifa yi réew mi am si jàngat ne réew mi kat ndax réalité yi ñuy wane, parce que tey terre bi boo gisee documentaire yi si def boo gisee réal reportage yi chaîne européenne yi def reportage bëri sax ñu ci def ñun fii nga xam ne Sénégal la mooy wane rek dafa taay bi gaaw ci mu gaaw, mais image bi wala vidéo bi dafa wan beneen réalité au Sénégal. Dafa wan ne dëgg nag Sénégal li ñuy dund wala ñu ëpp si nit ñi li ñuy dund bokkut ak li ñuy wan. Tey njiitu réew mi gëwuma ne am na ñu mën a taxaw di ko wax wala benn rapport bu ñu koy jox bu koy wax ne njiitu réew mi kat am na ñoo xam ne si réew mi bu ñu xëyee bal ñoo lekk dañoo wàll yan xew yi fi mu ne kooka boo demee ak njabootam ñu ngi toog di ko xaar, kooka fi mu ne boo demee ak juróom ñu ngi toog di la xaar. Xam nga koo xam ne dépense tëna la wala jënd ripense tëna la wala jënd mbooñ tëna ba ngay xëy di dem si xew pour am loo fa amee si lekk pour ñëw jokkool sa jur wala sa njaboot, loolu je pense que tey ma ngi mesurer wala ma ngi wane degré pauvreté bi am au Sénégal. Waxuñu nguur gi defut dara, ma ngi def gaal, mais dama jàpp ne njiitu réew mi nga xam ne dafa am fu mu jaar j'ai l'habitude de le dire moom yàlla da koo am fu mu ko jaar li fu bëri foo xam ne tey je pense que moo war na nekk le meilleur président bu Sénégal am. Parce que bokkut ak ñi nga xam ne seen dañoo judd fekk seen papa yor seen jaay yor ñu jàng dugg si administration jaar fi mu jaar mu nekk président tey. Non non, yàlla da koo boole si famille boo xam ne amuñu woon doole muy góorgóorlu
Sénégal jëlo ko en charge jàngam di ko jàppale ba mu dem ba nekk tey un président ak fi mu jaar ak Ablaye Wade ak fi mu jaar yépp. Kon kooku xam na li si nekk si pauvre. Kon tey jàpp naa ne état bi dund gi ñuy dund si wàllu chérété si wàllu li ma bëgg wax mooy wàllu luxe état du Sénégal. Booy xool tey quand le président se déplace, quand les ministres se déplacent, etc., etc., tu as l'impression que ñun dañu am benn état moo xam ne dañu am doole lool. Boo gisee ñuy wan du président defar lu baax la ko, je le dis, da ngay jàpp ne ñu ngi si réew moo xam ne ñu ngi wax Sénégal émergent, alors que ñu ngi si un pays sous-développé, très endetté. Loolu dëgg la, baax na ñuy defar infrastructure de la vie, mais li ma gëm mooy li ñu war a gën a def mooy politique sociale. Politique sociale boobu fexe ba nit ñi bu ñu bëggee lekk bu ñu bëggee naan loolu moo ëpp solo mboolem ñu mën a def. Parce que je rappelle Ablaye Wade en 2012 bi muy wàcc gëw mën a sénégalais yi ñàkk liggéeyam lañ ko wàcce, donte am na question troisième mandat yooyu. Waaye la sa ëpp sénégalais yi di ko wax te dund ko mooy gis ngeen bi muy wàcc dund gi ni mu cher. Président bi mu toogee wàññi na, mais gis ngeen ni muy yokke waat. Waaye gis ngeen président bi mu toogee tam am na yu mu jotoon a dindi ay agence, dindi ay institution, mais dem na ba politique daraat ko ba institution yooyu ñëwaat na, agence yi ñu ngi ñëwaat, c' est à dire très bien état bi ñuy wax ñoo koy wàññi tey si wax la yem. Te alors que loolu laa jàpp ni politique bi ñuy teg ay institution muy case ay clientèle politique. Ablaye Makhtar Diop dégg naa mu wax ko ne président bu bëggee case ay politique, je pense que amut limitation si cabinet mat ak ñi mu bëgg a jël, mais jël ay institution def fa ay milliards pour case ay clientèle politique. Alors que tey réew mi xam ngeen ne dund gi lépp cher, yéen a ngi wax wàññ ba, mais bu leen fàtt ni dund bi ñu daan dund en 2012 ak 2021 bokkul, tey lépp a jafe. Kon li ngeen war a def mooy xam image boobu li mu leen war a jàngal mooy tey Sénégal ba léegi nit ñi ñu ngi xëy duñ yor benn dërëm, yor benn 100 francs wala benn 500, parce que dugg si oto yi ñëw biir Dakar di wër xew pour buñ paree yóbbu ko seen njaboot. Te pourtant buñ koy wax dañ naan non Sénégal loolu amu fi, am na ñoo xam ne dañ koy wax pour yàq der. Loolu opposition pouvoir mën nañ si werante, mais ñun ñi nga xam ne ay taskatu xibaar la wala ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lambda la nekk di génn di xam liy xew si réew mi, xam nañ bu baax ne loolu dafa am si réew mi te dafee bëri. Te Sénégal bu fekkee damay xool télé yi, yenn télé yi, tu as l' impression que vraiment lépp a ngi dox, alors que lu bëri bëri mu ngi soox. Kon njiitu réew mi maa ngi wax ne sax man de bu ma doon yow kooku tuur ceeb ba bu ñu nekkoon si état boo xam ne vraiment ñu ngi toog di xalaat di xolli askan bi bi dinaa ko woo wala dinaa am samay service ñu ko woo enquête ko ne ko yow ceeb bi foo ko jëlee, lan moo tax ngay dajale ceeb bi, koo koy jox kooku dana leen jàng lu bëri. Mais pas ngeen arrêté ko ñu tëj ko ñu ne non dafa baadoo na dugg si terre bi. D' accord naa ngay mécanicien wala ngay dara, boo dugg si terre bi boo wàccee sous la perception bi, parce que c' est très normal, mais image boobu kooku bu ñu yem rek ci jël ko arrêté ko. Parce que gendarme ba ko arrêté commissariat bañ koy yóbbu wala au commandement bañ koy yóbbu foofa xam nañ ne ñoom gendarme yi si boppam ne wallaahi nasim kooku loolu la mënoon a def pour xëy na jox ak juróom wala jox ak njabootam lu lekk. Te kenn tëyul nag jël ceeb wala dara dugal tuur si terrain. Non dégg naa suuf di sa am ku wax naan non c' est Sonko Jean, mais jàpp na loolu moo ëpp solo. Li ëpp solo mooy ban jàngal lañ si war a am. Te njiitu réew mi nag gannaaw moom see lom ne kuy informé bu gisee vidéo boobu na xoolaat bu baax tey politique sociale, na xoolaat bu baax ndax li muy wax ne dégagé na ko si àll ndax ma ngi delloo si askan wi, na xoolaat bu baax ndax li muy wax si ay programmes sociaux ndax askan bi ñoo ngi koy yëg, ndax jàpp ma ne réew mu normal lépp di dox. Xëy na du ma ne lépp di dox, waaye réew mu normal li ñu wax ñu koy def si ay médias, ay programmes sociaux. Nit warta mën a xëy dëkkam dem ba beneen dëkk pour wut ceeb def ko si soo dem këram pour jox ko njabootam pour jox ko ak turam. Loolu moom yëngul maanaam mbokk yi loolu moo nekkoon jàngat bi tey.
comme ni ma koy def ñuy am mbégte bu baax di leen jéggul bu fekkee am na dëgg si kàddu yi di leen remercier di ñaan yàlla rek at mii ñu mu nekk atum naataange lépp luñ ci bëgg yàlla suñu borom defal ñu ko Sénégal jàmm sax jërë ngeen jëf.